الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب فجعله ختام الكتب الأربع وبين فيه الحلال والحرام ونوره الإله فيه شعشع وتكرم وأنعم وأغنى وأقنى وأعلى ووضع وأعطى ومنع وخلق ورزق وصور العباد فأبدع تجلى للجبل فتدكدك الجبل من هيبته وتقطع فسبحانه من إله يقبل توبة العاصي إذا تاب ورجع ودعا وتضرع أحمده على ما أولانا من النعم وأودع وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها في يوم لا ولد فيه ينفع وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي يوم القيامة يقال له سل تعطى واشفع تشفع صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما استهل من الآماق مدمع وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، قال الله تعالى في سورة الفرقان: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح كمثل العطار إن لم يعطك من عطره أصابك من ريحه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وكان قتادة إذا قرأ فما لنا من شافعين ولا صديق حميم قال والله يعلمون أن الصديق إذا كان صالحا نفع وإن الحميم إذا كان صالحا شفع. أيها المؤمنون، من أراد منكم صحبة فليحرص على 4 خصال. الخصلة الأولى عقل موفور يهدي إلى مراشد الأمور، فإن الحمق لا تثبت معه مودة ولا تدوم لصاحبه استقامة، وصحبة الأحمق شؤم. الثانية الدال بصاحبه على الخيرات ويهديك إلى سبل الرشاد. الثالثة أن يكون محمود الأخلاق مرضي الأفعال مؤثرا للخير آمرا به كارها للشر ناهيا عنه. والخصلة الرابعة أن يكون من كل واحد منهما ميل إلى صاحبه ورغبة في المصاحبة، فمن طلب مودة ممتنع عليه كان معنا خائبا. قال بعض البلغاء: ليكن غرضك في اتخاذ الأصحاب تكثير العدة لا تكثير العدة، وتحصيل النفع لا تحصيل الجمع، فواحد يحصل به المراد خير من 1000 تكسر الأعداد. وقال عمر رضي الله عنه: ما أعطي العبد بعد الإسلام نعمة خيرا من أخ صالح. اللهم اجعلنا من المتحابين فيك الذين هم في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه مصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي الوفاء ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم اللقاء. mbokk yi ñu ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi wàcc alquranul karim mu def ko muy mujjantalu ñeenteelu téere mu wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mujjantalu yonent. waaye nag biir téere alquran boobu suñu borom ca la ñu leeral lépp lu xaraam mu leeral ñu lépp lu dagan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañuy jàngal lan mooy subahaat ñu moytu ko. leeru yàlla nekk lu fees dell ci biir alquranul karim. suñ borom moomee mooy seet ku ko neex mu teddal ko jox ko ay xéewal, mooy seet ku ko neex mu jox la alal ju bari nga doylu, mooy seet ku ko neex mu jox la nga néewle ñii duñ am dara.
suñ borom mooy seet ku ko neex mu yëkkati sa daraja nga nekk borom daraja ci àdduna ak alaxira ñii mu sippi seen daraja loolu lépp ci coobaram lay doxee suñ borom subhanahu wa taala moo bindi jaamam ñi wërsëgal leen mu melal leen niñ mel doomu aadama yi kenn ak moroom dina mel bokkut loolu xëy na suñ borom subhanahu wa taala la suñ borom boobee moo feeñu woon ak leeram ca jàpp ca doj wax mu daal di nekk pënd bu mokk rumbux ci kanamu suñ maam sidina Musa alayhi salaam ñi ngi sellal suñu borom boobu nga xam ne mooy nangu tuubub jaam boo xam dafa dem tuub ci moom mu dellu ca lam doon def ne ah dootu ma ko defati mu daal di ñaan suñu borom mu toroxlu ñi ngi koy sant ci xéew li mag yooyu mu ñu defal waaye ñi ngi seede ne amul benn bur bu ñu war a jaamu bu dul moom deesu ko bokkaaleeg dara seede soosu nag yàlla seede suñuy tere ëllëg yamal qiyaam bis ba nga xamee ne doom du fa jariñ dara alal tamit du fa jariñ dara waaye ñi ngi seede ne suñu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la ta ndawam la moom bi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam maanaam nawlem yonent yëpp dañuy taxaw suñu borom subhanahu wa taala ne ko siggil ci sujud bi ngay sujud loo laaj ma jox la ko mu nekk teraanga ju mag ci moom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammul ku la neex ma rammul la loolu moom la ko suñu borom jagleel ëllëg ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom julli ak sëlmal goo xamante ni si nii day wéy ba faaw mbokk yi ginnaaw bi loolu jàllee maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te di leen ko dénk ñu góorgóorlu bu ñuy faatu mu fekk ñu ci diine lislaam ji mbokk yi mi demee ci suratul furqaan dañoo fekk suñu borom di nettali koo xam ne day matt baaraamam ëllëg yamal xiyaam ci ab àndandoo bu ñaaw bu mu amoon ne su ma yëgoon de dinaa topp ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ma mën a am yoon bu baax ndax sama xarit bii ma amakat moom moo ma fàtteloo alquran téere bi yàlla bii moom moo ma toppaloo yoonu bon te seytaane loolu lépp moom moo ko dimbali ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu benn xadis ci àndandoo bu baax mu ne àndandoo bu baax mi ngi mel ne jaaykatu esprit les ko leen bu ko nit yoree mu ne bu fekkee da ngay toog ak moom di dëkk ak moom foo toll nee na bu la joxu ci esprit yi nga laal sax xet gi dana la topp ba foo romb ñu xam ne yow am na koo àndaloon nee na àndandoo bu baax noonu lay mel ci jàmm kon nañu góorgóor di tànn ay àndandoo yu baax Qataada kenn la ci saxaaba yi bu mu saan jàng aay bi ci alquranul karim fi suñu borom naan famaa lanaa min shaafi'iina wala sadiqin xamim ëllëg yamal xiyaam dafa am ñu ne ci biir safara naan ah ñun de sonn nañ amuñ kenn ku ñu mën a tinu fii amuñ sax suñu xarit bu baax bu ñu mën a dimbali Qataada nee na boobu xam nañ ne seen xarit ba bu baaxoon dana leen mën a jëriñ ëllëg xamoon na ni tamit seen àndandoo bu nekkoon ku baax dana leen mën a ràmm parce que àndandoo bu baax nit ku baax dana ràmm ëllëg yamal xiyaam mbokk yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk képp ku tànn ci ab àndandoo na nga xel ci ñeent yi góorgóorlu ci jikko bu njëkk bi na nga ko xool ndax kii borom xel mu mat la ndax borom xel mu mag moo lay mën a gindi nga mën a tege ci yoon bu baax waaye koo xam ne si xel mi dafa dese kat kooku mënu laa indi benn jafe-jafe mënu laa indi benn solution waaye da lay indi ay jafe-jafe waaye nañu góorgóorlu tamit bu ñu àndoo ñu seet koo xamante ni si nii da lay tegtal ci jëf ju baax koo xamante ni si nii da lay gindi ne la ah wax dëgg yàlla sama àndandoo nga sama xarit nga kat waaye lii nekkul lu baax na nga ko bàyyi da nga góorgóorlu ci jikko yi ñetteel ba mu nekk koo xamante si moom ci boppam dafa am jikko yu tedd ba ku ko gis da nga koy nawloo ndax jikko yu rafet yi mu am waaye mu nekk koo xam ne si saa yu jëfee nit ñi nawloo ko waaye mu nekk koo xamante ni si nii daa taxoo jëf lu baax te fuñ fekk ab safaan da koy tere mbokk yi ñeenteelu jikko bi mooy jikko bi nga xamee ne kenn ku ci nekk war nga koo am mooy yéen ñaari ñi ànd kenn du ci mën a dem bàyyi morom ji yow da ngay sawar lool ci ànd ak moom waaye moom tamit day sawar lool ci ànd ak yow ndax lan ma waral loolu seen jikko yu rafet yi leen yàlla boole am na kenn koo xam ne si ko am xikma la woon nee na bu fekkee da ngay tànn àndandoo nee na bul dem naan damay xool àndandoo yu bëree bëri déedéet nee na da ngay xool borom jikko ju baax nga ànd ak moom koo xam mën naa soppi sa jikko yi nga amee bu fekkee nekkul jikko yu baax waaye nee na di wut junniy àndandoo jëru ko xoolal koo xam ne si nit ku baax la nga àndandoo moom dana la mën a dimbali ci lu bëri Seydina Omar radiyallahu anhu mus naa wax ne ab jaam yàlla joxu ko dara lu gën a màgg ginnaaw bi nga ko joxee diine lislaam xéewal bu gën a màgg moo am àndandoo bu baax bu ko yàlla may kon nag war nañoo góorgóorlu bu baax ñu àndandoo ak ñu lijjanti àndandoo yu baax rawatina ñu yor ak njaboot boo yoree sa doom mu nekk mu kàllaf bu ko bàyyi ku ko neex a àndal da ngaa war a xool ñi mi àndal ndax àndandoo dafa mën a jeexee ci doomu aadama bu ngeen gisee li xew ci jeexantalu akaayu at bii feet yi ñu julli ñi di ci sonn lépp nekkul suñu feet te donte Sidina Isa dañ ko fonk ndax alxuraan moo ñu jàng na laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli ñun dañoo sopp Sidina Isa dañ ko tudd ay doom dañoo sopp wajuram mu jigéen dañu koy tudd ay doom muy Mariam waaye doo gis kenn ko bokk ak ñun diine mu ñëw du ñu jàppale ci suñu pas-pas boobu wala mu ñuy jàppale ci suñu feet lu mel ne gàmmu ak iidul adha ak yu mel noonu kon nañu góorgóorlu ñu bàyyi xel ci àndandoo ji seen doom yi di àndandoo ci yeneen feet yi ndax dafa nekk loo xam day jeexee ci xolu doomu aadama julli bi yàlla da koo bëgg mu nekk nit ku baax koo xam ku mu àndal moo lay soppi xëcc la waaye bul fexe ba sa diine woyof
ba boo àndeek xarit boo xam ne si bokk leen pas-pas mu jële xëcc loo yóbbu ci pas-pasam loolu nañ ko bàyyi xel baax rawatina ñu ñu yor ak njaboot yàlla nañ yàlla defal tawfiq defal ñu taysiir ba mbooleem lu ñuy yëngu taw li ñu daal yàlla gërëm ko waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين